xibaar bu tiis daal dinay wadd génnuk àdduna gu metti te bette loolu ci njabootuk Thione Ballago Seck yal na suufu oyof ci kawam. nekkoon woykat bu mag fii ci Sénégal kii di doomam di ku ñëpp ràññee ci musigu Sénégal moo ñàkk yaayam ji di Kiné Diouf Diaga ñu gën koo xam ci turu Ndeye Fatou Seck fekk ji na boroom këram ak doomam ji di Momy Dany Guèye ci atub 2020 la kii di Thione Seck génnoon na àdduna di jamono yi mbas mi di Covid-19 jamono yu tiis ci njabootum dem ci yàlla yi. te ñëpp xamoon nañ ni kii di Mama Diaga moo nekkoon source de motivation ci kii di Thione Seck defaloon na ko ab témoignage ci atub 2018 di ko firndeel mbëggeelam mu di woon ab àllarba ci guddi di woon ab guddi Saint-Valentin. Thione waxoon ko ni tant que maa ngi ci sa wet gisuma lu may tiital ngir rekk fësal déggoo bi am ci seen diggante. ñaari at toxtal Mama Diaga ñàkk taawam bu jigéen bii di Momy Dany Guèye gannaaw feebar bu yàgg loolu. 4 weer gannaaw loolu mu nekk jigéenu royukaay dëgg yal na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljana moom Ndeye Fatou Diaga di jigéen ju baax ndeysaan koo xam ni boroom këram Thione Seck dafa daan wax ni tout le temps kii di Ndeye Fatou Diaga nit ku baax la jigéen bu mel ni moom bëreetul ndax ay valeurs yi nga xamante ne ni moom rekk la amoon. mu yar ay doomam nag ci diine ak l'islam génn na àdduna tey ci samedi ji ni 20 fan ci weeru janvier ci atub 2024 bi ñu nekk ca Paris. ñuy jébbal suñu njaal waa këram yàlla na suuf woyof ci seen kaw yàlla bu leen cat jiitu ci seeni bàmmeel. doxum ñaxtu boobu nag dafa itinéraire bu mu amoon mooy porte du millénaire ba place de rond-point RTS. préfet bi nag dafa gàntal dox bi mu évoqué comme motif perturbation circulation askan bi ak BRT bi loolu nag ñun dañoo jàpp ne farce de mauvaise goût la parce que ñun suñu doxum ñaxtu ak itinéraire bu ñu jël amul lenn lu mu takkee wala lu mu laalee ak BRT bi loolu nag yaakaar nañ ne suñ ko defee ñun dinañu dakkal suñuy xeex bi wala toog loolu daf ñuy gën a jox détermination ak courage pour pousser et continuer xeex bi te xeex bi nag day gën a tar. dès lundi ñun dàquñu waxtaan ak suñu avocat pour déposer cour suprême lu ñuy wax référé de liberté pour entrave grave et illégale par rapport ak suñuy marche yi nga xam ne sartu ndey réew mi moo ñu ko jagleel. beneen bi aussi dinañu fexe ni ñi donc demee en masse makkaanu jëwriñ makkaanu ilimaanu jëwriñ yi pour que véritablement wax ko mu appliquer décision présidentielle mu recevoir ñu jéem a saafara suñuy tawat. loolu nag aussi dañuy poursuivre ak yeneen plan d'action. beneen plan d'action bi mooy boobu mooy gën a am solo mooy gën a am envergure mooy grève générale. cette fois-ci nag particularité bi lu grève générale bi dina am ay njeexintal ci économie réew mi rawatina élection présidentielle bi ñu dem parce que nag chauffeurs yi ñuy réquisitionné pour ñu acheminer matériel électoral bi chauffeurs yooyu yëpp dinañ nekk mouvement d'humeur te suñ nekkee mouvement d'humeur loolu mooy won ne matériel électoral bi duñ ko mën a acheminer à temps te dina indi donc jafe-jafe ci élection yi. monsieur Ousmane Sarr bi mu fi ñëwee nekk fi maire 2018 ginnaaw bi fi ay moromam jaaree ay maire diggante 2008 ba 2010 ba 2018 kenn andiw fi problème moom mu ñëw ne dafay andi plan bu bees boo xamante daal ci ay waxam nee na moom dañ ko autorisé boobu moo valable te loolu it ñun dañ koo lànk ba tëdd ci suuf duñ ko nangu ndax boo ñëwee fii xam ni fii yëpp nit ñi tabax nañ ko ba dëkk fi wala ñoo xamante ni seen i construction mu ngi en cours mu ne dafay def plan ñu bañ ko ba tëdd ci suuf ci kaw loolu nag moom ci wàllu boppam chaque jour dafay woo loolu ñu naan d'escorte benn brigade gendarmerie la bu nekk Mbour ñu ñuy téye jàpp nañu sax suñuy ñoñ ba tëj leen bu dee Chérif loola ñoom dañ lay wax 40 junni ak ñaar moom ngay jox ku ñu tuddee Cheikh Jiite koo xamante ni liggéeyul sax ci mairie bi xamuñu lu mu seq ak commune bi bañ ko war a jox loolu. am na sax ci ñun ñu naan boo ko joxee xaalis bi danaan la téye ko jox ma sa photocopie ak sa numéro parcelle ñu enregistré ci mairie bi sa tur la ñuy bind ci registre bi bu sa kayit génnee nga ñëw joxe ko
ñu ngi ñaaw lool nag façon boobu ñuy joxe xaalis boobu ñu ngi koy ñaaw ku ne xam ne xaalis bu jugee ci commune wala ay tribunal ak yu mel noonu dafa am benn bërëb liggéeykaay bu ñu tuddee trésor fa la xaalis ba war a jaar ndax mooy recouvrir bépp recette boo xamante ni état moo ko moom noonu koy defee nag ñaawlu nañ ko lool 210 000 itam nekk xaalis bu takkoo boo xamante ni ñun ñëpp ñaawlu nañ ko te lank nañ benn ne duñ ko fay tey duñ ko fay ëllëg ci mutation coono gi ñuy daj fii yëpp nag liñ ci gën a naqari ak coono gi ñu fi daj ñooy tekkaarulu maire Tivaouane Demba Diop Sy ndax jàpp nañ moom dayoom ak taxawaayam ci réew mi ak ni mu xamee suuf bu commune am di délivrer ay mutation ci doomu Tivaouane ci site bi beneen commune taxaw ne ñoom bokkuñu fi te duñ fi mën a tabax moom waroon na ci am beneen taxawaay bu dul tekkaaral ñu ko ciy woon nag mu jël ci ay matuwaayam pour que ñi muy jox kayit fii xam fi ñu bokk ñu mën a délimiter Tivaouane ak Chérif Lo ñu ngi wootam seen kilifa muy le préfet de Tivaouane bi nga xamante ni moom mooy yilif maire Chérif Lo mooy yilif maire Tivaouane mooy yilif tam sous préfet bu Pambal mu jóg ci wax ci pour ñu mën a saafara mbir mi def délimitation bi ñaari gox yi ku ne xam fa nga tàmbalee ak fa nga yem su ko defee ñun ñi nga xamante ni am nañ fi ay terrain xam ci ban gox la ñuy mën a dem waxtaan fa pour am ay kayit yu wér te wóor. bu njëkk ba réseau Sentinelle la woon donc ay pàcc lañ amoon ci diwaanu Sénégal yi mais léegi mën naa wax ne presque 14 régions yëpp département boo ci dem rek di nga fi gis benn site boo xamante ne suñu amee problème même bu ñu amul problème dañ fay indi loolu am na importance ma wax leen ko duñ xaar bu problème am prélèvement yi ngeen di gis nii presque mën naa wax ne bés bu nekk dafa am yoo xam ne dañ koy sélectionné moom la ñuy wax échantillon yónnee ko pour ñu seet ban jàngoro xam nga léeg-léeg ngeen dégg ñu ne fii de am na dengue léeg-léeg ngeen dégg fii ne am na chikungunya léeg-léeg sax balaa ñu koy gis fekk nit ki tane na ba dem parce que au-delà de cette recherche donc en biologie am na li nga xamante ne jàng nañ ko buñ ne lii bu ko nit ki amee bu amee ne dafa tawat yaramam tàng wala bët yaa ngay xonk lii la mën a doon ñu fajagum loolu donc feebar moom du xaar mais boo gisee importance su centre bi mooy mu wax ñu ne lii la ba nga xamante ne dañ mën a joyanti li nga xam ne moom lañ jox parce que garab tamit boo koy joxe te di ko joxe nu mu la neexee bu yàggee microbe bi daf koy tàmm te bu ko tàmmee mooy indi résistance donc faj moom dafa nekk loo xamante ne nii rek ngay def donc di xool ba ngay trouver li nga xamante ne centre bi donc loolu la waral. nekk si tey inauguration centre de dialyse Khalifa Ababacar Sall bu ci njëkk tey mooy dañu bëggoon delloo njukkal maire honoraire de la ville de Dakar Khalifa Sall. parce que centre bi Khalifa moo ko njëkk a ubbi ñu dem ba ci biir mu am ay xat-xat ñu daal di tëj centre bi kon tey ñu ngi gërëm di sant bu baax a baax madame le ministre de la santé madame Marie Khemesse Ngom Ndiaye pour convention bu ñu jot a signé pour que ministère mën ñu gunge pour que centre bi mën a respecter bépp norme bu yoon tëral pour ñu mën a am ay centres yu mel nii donc di remercier tamit doublement le ministère de la santé parce que ginnaaw le respect des normes ministère moo ñuy gunge ak personnel de santé bi comme nu ngeen ko xamee ville de Dakar nous n'avons pas de médecins ñu formé wala ay médecins yu ñu mën a déployer te centre yu mel nii daanaka ci gàttal mënuñu dem yëkkati ay nit ñi rek parce que moo xam dafa am lu ñu bokk wala lu ñu seq rek ne leen kaay dañuy jox leen liggéey ci centre yu mel nii. donc ville de Dakar personnel d'appoint rek lay indi moo xam brancardier moo xam ñuy dawal ambulance yi moo xam ñuy nekk ci accueil bi moo xam les techniciens de surface. ba lii mën a am mu ànd ko ak monsieur le maire de Dakar Barthélémy Toye Dias ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ndax Dakar lii lañ doon jooy Sénégal di ko jooy ñu ni kañ la ñuy am espace bu toll nii ndax tey jii lii nu am fii muy 40 machines mën a jël 40 première heure 40 deuxième heure muy 80 malades bu ko defee 3 branchements par jour loolu ñaata la kon ñu ngi santaat bu baax. te sunu pexe ak sunu mëbët bu sottee te incha allah dina sotti dina mën a taxawu 240 malades maanaam ñaar téeméeri malades ak ñeent fukk kon nag loolu lim bu am solo la kon mënuñu rek lu may vraiment remercier encore une fois monsieur le maire toute son équipe mais wane également engagement wu ministère de la santé pour gunge ko ci centre bi ba mu am taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw vraiment pour njëriñu Dakar waa ak Dakar waa yi
tabaski gi. sëriñ bi nee na ci kàddoom yi waxoon ci tabaski gi. sant ko bokki taalibe yëpp. sant ko bokki taalibe yëpp. ci seen digg. ci seen digg. seen bokki jullit yi ñu seqal réew mi. seen bokki jullit yi ñu seqal réew mi. waa adduna sépp la wax sax. waa adduna sépp la wax sax. waaye nag nee na fi ñu koy tàmbalee mooy ñi dëkkal ci biir réew mi. waaye nag nee na fi ñu koy tàmbalee mooy ñi mu dëkkal ci biir réew mi. mooy kilifa diine yi. mooy kilifa diine yi. yim seqal réew mi. yim seqal réew mi. mu wax ne. mu wax ne. ñëpp sant na leen. ñëpp sant na leen. ndax yëg nañ. ndax yëg nañ. yëg na cër bi mu jox Serigne Touba. yëg na cër bi mu jox Serigne Touba. mu sant taalibe Serigne Touba yëpp nag. mu santit taalibe Serigne Touba yëpp nag. nee na bu ñu leen tàllalee benn loxo. nee na bu ñu leen tàllalee benn loxo. na ngeen leen tàllal ñaari loxo. na ngeen leen tàllal ñaari loxo. kon loolu ndigal la lu Serigne bi joxe. kon loolu ndigal la lu Serigne bi joxe. Serigne bi nag wax ne. ci loolu rek. ci loolu rek. la leen di delloo am nuyoo. la leen di delloo am nuyoo. yéen ñi fi teew ñëpp. yéen ñi fi teew ñëpp. du mën a tudd ñëpp nag. du mën a tudd ñëpp nag. waaye bu tuddee ñenn ñi. waaye bu tuddee ñenn ñi. mu yóbbaale ñëpp. mu yóbbaale ñëpp. ndax doomu Cheikh Abdoul Mbacké Bara Dolly. ndax doomi Cheikh Abdoul Mbacké doomi Cheikh Abdou Mbacké doomam. di Cheikh Abdou Mbacké. di Cheikh Abdou Mbacké. moom Serigne Bara Dolly. moo njëkk ubbi kaddu ci seen tur. moo njëkk ubbi kaddu ci seen tur. leer na diggam ak Serigne bi. leer na diggam ak Serigne bi. ndax fii la yaroo. ndax fii la yaroo. wax na lim ci war a wax. wax na lim ci war a wax. ministre Aly Ngouille Ndiaye. ministre Aly Ngouille Ndiaye. ñëpp xam nañ ni mu demee ci Serigne bi. ñëpp xam nañ ni mu demee ci Serigne bi. bi fi Serigne Saliou bàyyi ko. bi fi Serigne Saliou bàyyi ko. la jox boppam Serigne bi. la jox boppam Serigne bi. ñi ci des ñëpp it nag noonu la demee. ñi ci des ñëpp it nag noonu la demee. Soxna Aïda Mbodj. Soxna Aïda Mbodj. waxtu wu ne fi la dëkk. waxtu wu ne fi la dëkk. soxna Mimi Touré. soxna Mimi Touré. sëñ bi leer na lim seq ak moom. sëñ bi leer na lim seq ak moom. ñi ci des ñëpp itam nag. ñi ci des ñëpp tamit nag. bañ a juum ci lim bi. damay bañ a juum ci lim bi. waaye ñëpp ak njabootam lañ. waaye ñëpp ak njabootam lañ. kon sëriñ bi nee na li jiitu ci kaddu yi. ndax sëriñ bi nee na li jiitu ci kaddu yi. mooy sant leen. mooy sant leen. gërëm leen. gërëm leen. xamal leen ni itam. xamal leen ni itam. fii mu nekk. fii mu nekk. jotaayub Serigne Touba la. jotaayub Serigne Touba la. Serigne Touba la fi nekkal. Serigne Touba la fi nekkal. Serigne Touba mi fi nekkal nag. Serigne Touba mi fi nekkal nag. yitteem jëpp. yitteem jëpp. boromam la. boromam la. waaye ñëpp ko bokk. waaye ñëpp ko bokk. ñëpp ko mën a jëriñoo. ñëpp ko mën a joriñoo itam. te moo ko waxaloon boppam. te moo ko waxaloon boppam. ñu woon nañ ci daaw ànd ak président Macky Sall julli fi dee ren yàlla def ko ci sutura président tukki wax ñu nañ ko wutu fii ndax fii këram ñi ngi këru diine yëpp ci biir Sénégal nekkee kër ñu xam nañ ni kër gi président am na ñun diggante bu xóot diggante bu sore yàgg nañ ko ñaan bi ñu ñëw président nañ ne nañ fi ñëw sàkk ci sëriñ bi ñaan mu ñaanal Sénégal yëpp ñu dem di dolli ci bu ñaanalee Sénégal da ñaanal président ñoo ko ci dolli ndax président moom Sénégal moo ko tax di wax moo ko tax di def nit ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko jàmm defal ko njabootam yëpp di sàkk ci sëriñ bi ñaan ñu ngi nag jëm ci élection muy waxtu wi ànd ak coow waaye Sénégal yàgg na ko def ñuy sàkk ci sëriñ bi ñaan li ñu bokkee woon ndey ak baay démb ak barki démb ñu ñaan yàlla dugal ñu ci élection yi ci jàmm ak salaam kii nañu ci jàmm ak salaam ñu liggéeyal Sénégal ni ñu ko bëggee loolu moo doon tàkk yi nga xam ne moo ñu fi andi woon di ñaan aussi njaboot bi ñu fi àndal ci suñu wàllu bopp ñu ëpp ci ñoom ñu ànd ak ñoom tey ñu njabootu président yàlla leen yàlla gën a jubale ñi nga xam ne am na ñoom it te dëkk fii ñun ñëpp ñu ngi leen di dékk sëriñ bi ndax jàmm ci la lépp xaj kon ñu ngi sant sëriñ bi bu baax di ko gërëm ñu am nañu yàqin ni bu ñaanee ci Sénégal yàlla dina ko nangu te li ñu bëgg rek mooy Sénégal yëpp am jàmm ba ko sant di ko gërëm di sant askan fi toog yëpp jërëjëf